Assalamu alaikum yenwa Tambacounda, assalamu alaikum yenwa Sénégal. Fille boutique Alpha Shop nek fi nga xamanteni mom moy marché central bu Tambacounda nek fi nga xamanteni mom moy côté Sénélec bi tay nak dañu ñëw di leen présenter li nga xamanteni mom moy suñu modèle lu ci melni ka ay jinu goor yu am qualité ak ay kaki ay suppressant comme suñu client yi nga xamanteni ñom ño nek ci banque yi ñi nga xamanteni ñom ño nek ci société yi ñi nga xamanteni bon ay professeur lañ ñëpp ñi nga xamanteni bon bëgg nañ seen bo bëgg nañ lu baax fi ragné nañ leen fi fi lañu ñëw di jëndé même étranger yi nga xamanteni dañu joggé ci yeneen dëkk tammi buñ fi ñëwé ñum fi lañu ñëw fi dal défé naané ñëpp ragné nañ ko xalé jigen yi fi lañu jëndé ñi nga xamanteni ñom ñoy xew aussi dal ak possède fi lañ koy jëndé ñi nga xamanteni aussi ay grande dame lañ seen sagamé fi lañ koy jëndé défé naané fi mom gaay ragné nañ fi bitik Alpha Shop nek fi nga xamanteni moy marché central bu Tambacounda je pense que aussi jaratum ñukoy présenter ken han gaay xamé nañ ko gaay ragné nañ ko fi ci Tambacounda muy jaay lu qualité muy jaay lu original xalé jigéen yi xamé nañ ko défé naané ñom ñepp fi lañ jëndé élève yi ñepp fi lañu ñëw képp ko bëgg lu baax dal fi ngay ñëw fi nga xamanteni mom moy bitik Alpha Shop nek fi nga xamanteni mom moy marché central défé naané jaru ñu leen koy présenter waat gaay ragné nañ ko xamé nañ ko aussi fi ci Tambacounda mom deug la fi moy boutique Alpha Shop lo soxla lo bëgg lu nekk fi nga koy amé ñun bañ nañ ko ba ñun Tambacounda xalé jigen ñep fi lañuy jëndé fi mom ma sha Allah comme lim ko waxé moy li femme bi wax deug la c'est vrai lim wax Alpha Shop wax deug yalla day jaay lu rafet pere apporter ay dal jigen ay ba ay semis ay costume mom Alpha Shop dal référence dal mom dal rafet dal lay jaay mom voilà comme ni ngeen ko gisee defé naane ñepp ko ragnendo adresse bi nak mën nañ leen ko jox képp ki nga xamanteni ñoo nga bo ci marché wala ci Alpha Shop dañ lay koy wax bo bu ngey anko ñu jox la ci numéro bi nga xamanteni mom moy affiché souf di 77 550 55 66 je pense que bo ci woté di ngi ci jot et puis mën nañ la defal commande mën nañ la ko indi bu fi nga mënta nek wala ñu jox la suñu espresso bi di 70 936 01 21 fi la boutique Alpha Shop.